Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi yàlla na ko yàlla yàggal day wax loo xam ni ñu bari seetluwuñ ko dafay wax ne yow man xëyaam bu ñu demee ma gis maanaam sunu borom dégg nga maanaam gis rasulullah nee na gis sëriñ bu fa sëriñ ba laay jawal xam nga liir bu ndaw maanaam bu gisoon président bi fii gis xalifa bi fii it moom xamul ñoo ñëpp moom ndeyam rek la xam bis bu déggee kaddu ndeyam it du am soxla ci keneen fenn waaw moo tax sëñ bi wax ne Cheikh Mouhamadou nag du liir du murid bu ndaw ñun lay waxal bu ndaw waaye misaal la ñu fi ne yowmal xiyaam gis nga maanaam yonent bi wax na ci xadis bi imaam Buxaari net li ne mboolem jaam ñëpp danañ jaaxle ba daw dem ca seen maam Aadama dégg nga ngir bëgg mu xeet leen bu ñu àggee da leen wax ne nafsi nafsi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lan yagdaba ba'dahu mithlahu maanaam sama bopp laa tal suñu borom mer na mer moo xam ne ñëwuma faa dem fi kanam di wax dara yabal leen Seydina Noox moom it waxal leen loolu yabal leen bañ ak Seydina Muhammad nga xam ne mooy saña dem fa kanam suñu borom dégg nga sujjóotal ko wax ko ngir mu atte jaam ñi suñu borom ne ko irfa ra'saka wasfa tushaffa dégg nga wasal tonta xadis bu wér boobu te suñu borom wax na ne kenn ku ne yow ma nad'u kulla unaasin bi imaami moo tax waxi Cheikh Mouhamadou mu wax ju xóot la yoo xam ni maanaam waaju am tawfeex moo ko mën a dégg